jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. ñun sëñ Tuubaa rek lañ am. kii Pape Mbaye wax na la ko Pape Mbaye nee na la ñooñu seen sëriñ bi moo leen gënal yàlla ak yonent bi Pape Mbaye wax na dëgg. te li ma bëgg ñu xam ko mooy ñun ay murit lañ ñun duñu ay jullit lii nit ñi dañ ko war a xam te loolu sëñ Tuubaa dañ koo wax leeralal ñu ko. sëriñ Tuubaa moom lañ gëm fii may waxee ak yow bu sëñ Muntaxa woote woon téléphone daal di ne julli gi arrêté leen ko ñëpp jóg dem duna julli bi nu wooree ñun murit laa wax bi nu wooree fukki fan ak juróom bu sëñ Muntaxa ne woon wori leen keroog la ñuy wori na leer bu ñuy wooree 2 jours suñ ne ma woon carte téléphone ne sëñ bi ne leen li des doonal Baye Fall barke Sëriñ Bamba noppee na maa woorati ci àdduna kon ñun dañuy dund yàlla mais nag dañ ciy jiital sëñ Tuubaa lu nu sant rek loolu la ñuy def. damay wax ne bu fekkoon ne bis bañ ci fa taxawee ñu ne suñu borom a nga nee yonent bi ma nga nee sangu bi yëpp sëñ Tuubaa nga nee dama leen di romb ñu ci sëriñ bi loolu ma doy. dañoo gis ne kuy liggéeyal lislaam te joxoo yoonu murit loxo bokk ak moom la muy def dafa mel ni la ngay def dafa mel ni lislaam moomu ko. alhamdulillahi alfardi samad almunazzahi an alshabihi walshariki walwalad wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ko dimbandikoo di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf di julli ci sunu sang bu tedd ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan yàlla dotti xiwalam ak yërmandeem ak muccam ci moom defal ko waa këram ak ay saxaabaam ak képp ko topp njubam ba ila yawmi diin di nuyu waa daara ji di daaru sunna di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di sant borom bi tabaraka wa taala ci dajale gim ñu dajale wala boole gim ñu boole ak sunuy mbokk julit ñu war a fàttali wante leen ci sunu wàllu diine war a fàttali wante itam ci tomb bu am solo comme ni ko mbokk mi waxee muy tawxiid nga xam ne mooy li ëpp solo mooy awjabul waajibaat wa ahamul muhimmaat mooy warugar wi gën a war ci warugar yi waaye mooy li ëpp solo ci am solo xëy na am na mbokk moo xam ne mooy waxtaane importance bi tawhid am waaye ñun lañ ci jéem a fàttaliwante mooy tawhid ak ay xaajam tawhid baat bi buñ ko waxee buñ koy xamle at tawhid masdar la ci làkku arab baat bi masdar la bàyyi ko ci fi'lu waxada nga xam ne arab des na wax ne waxada yuwaxidu suñu waxee ci arab ñu ne waxada shay'a ay ja'alahu waxidan waxada mooy kennal na wala wéetal na maanaam bu ñu waxee ne kennal na dara wala wéetal na dara mooy da koo def muy lenn
ibnu faris day wax ne al waaw wal xaa wa daal aslun wahid yadulu ala al infiraad min dalika al waxda wa huwa wahidu qabilatihi ida lam yakun fihi misluhu ne waaw ak xaa ak daal benn cosaan la buy tegtale wéet buy tegtale kenn mu ne ci loolu lañu jëlee al waxda nee na itam danañu wax ne kii de kenn la ci famille bu fekkee ne famille amuñu ko mel ni moom kon ci wàllu làkku arab tawxid masdar la boo xam ne mu ngi bàyyi ko ci waxada muy firi lan muy firi kennal wala wéetal kennal wala wéetal borom bi tabaraka wa taala kennal ko moo tax buñ ko waxee ci sharia mooy ifraadullahi bi ma yaxtasu bihi min arrububiyati wal uluhiyati wal asmaai wa sifaat bu ñu waxee tawxid ci sharia mooy ñu wéetal yàlla kennal ko ci li nga xam ne da koo jagoo moom borom bi tabaraka wa taala ñu kennal ko wéetal ko ci li mu jagoo ci rububiyaam ci uluhiyaam ci asma wa sifaat mooy doon gim doon borom ak doon gim doon yàlla ñu war koy jaamu ak turam ak melokaanam yi nga xam ne moom moo ko jagoo loolu yëpp des ko ci wéetal kon bu ñu waxee tawhid ci sharia loolu mooy tawhid borom bi tabaraka wa taala kenn la koo xam ne laa mathila lahu amul dara lu mel ni moom wala lu niroo ak moom borom bi nee na laysa ka mithlihi shay'un wa huwa samiu al basir yàlla subhanahu wa taala nee na dara melul ni moom te moom mooy aji dégg ji nga xam ne lépp lay dégg mooy aji gis ji nga xam ne lépp lay gis yàlla wa huwa al waxidu allati la samiya lahu kenn la koo xam ne amul turandoor borom bi nee na fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya nee na jaamul yàlla te nga muñ ci jaamu gi nga sàkkoo muñ ci jaamu gi nga koy jaamu man ndax xamal nga yàlla aw turandoo déedéet yàlla mooy ki nga xam ne al waxidu allati la nidda lahu mooy kenn ki nga xam ne amul dennandoo amul nawle fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun borom bi nee na bu leen wutal yàlla dennandoo te xam ngeen ne moom amul dennandoo yàlla mooy kenn ki nga xam ne al waxidu allati la sharika lahu kenn la koo xam ne bokkul ak dara bokkul ak kenn walam yakun lahu sharikun fil mulk yàlla nee na nguuram gi bokk ko kenn wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min zahir yàlla mooy kenn ki nga xam ne kenn jàppalewu ko kenn sotlewu ko kenn jàppalewu ko kenn sotlewu ko xam nga mbindeef yi ñoom dañoo am lu ñu bokk ak seen moroomi mbindeef waaye bu ñëwee ci mbindeef yi nekk fii ci kaw suuf rawatina doomu aadama moom dafa soxla ku ko jàppale dafa soxla ku ko sotle moom mënul dund moom kenn kese mënut nekk ndax dafa am yum fi soxla yoo xam ne faaw mu am leneen lu ko ci jàppale wala ñeneen ñu ko ci jàppale yàlla subhanahu wa taala mooy kenn ki nga xam ne wama lahu minhum min zahir moom kenn du ko jàppale kenn du ko sotle yàlla mooy ki nga xam ne laa kufa lahu amul nawle walam yakun lahu kufuwan ahadun yàlla mooy ki nga xam ne amul nawle kon yàlla subhanahu wa taala mooy kenn kon bu ñu waxee tawhid mooy kon kennam googu danga koy kennal ci mbir yi nga xam ne da koo jagoo ci rububiyaam ci uluhiyaam ci asma wa sifaat loolu bu ñëwee ci xaaju tawhid dina ci gën a leer léegi nag bu ñu ñëwee ci aqsaamu tawhid muy xaaji tawhid yi séddale gi nga xam ne séddale nañ ko tawhid boroom xam-xam yi rahimahumullah dañuñ di séddale xam-xam yi ngir yombalal ko jaami yàlla yi loolu ngay fekk ci hadis ñu séddale riwaaya ak diraaya ilmul hadis riwaayatan ak ilmul hadis boo xam ne diraaya la
noonu ngay fekkee ci fiq ñu séddale fiq ibadat ak muamalat te lépp fiq la waaye da ngay fekk ñu am ibadat nga xam ne mooy la aju ci jaamu yàlla ñëw ci muamalat di fa wax yi nga xam ne fiq la waaye dañ koy jëflante lu mel ni jaay ak jënd ak takk sa yeeg yooyu yëpp ñu dugal ko ci biir muamalat nga fekk kon ñu séddale fiq noonu ngay fekkee ñu séddale lu mel ni balaaxa bayaan ak badin ak maani kadaalika yeneen xeeti xam-xam yu bari nga fekk ñu séddale ko boo ñëwee ci al ahkaamu shar'iyya nga gis ñu ne la dafa am ahkaamu taklifiya am ahkaamu wad'iyya bal boo ñëwee ci làkku arab sax ñu am lu ñuy tuddee ismu fi'lu harf ila axiri loolu moo tax séddale googu kadaalika boo ñëwee ci tawxiid ñu séddale ko ci ay xaaj te mooy ñetti xaaj yi moo ci gën a siiw danañ koy wax léeg-léeg yeneen tur yu bari danañu wax tawxidul qasd wa talab ak tawxidul maarifati wal isbaat te mooy tawxid boo xam ne mooy da nga koy xam ba pare saxal ko ak boo xam ne day nekk jubluwaay ak càkkutéef waaye loolu yooyu yëpp boo ko boolee moom la ñu tënk rek ci ñetti xaaj yi nga xam ne moo gën a siiw muy tawxidul rububiya ak tawxidul uluhiya ak tawxidul asma wa sifaat dina ñëw ci loolu incha allah kon xaaj boobu nag dafa nekk xaaj boo xam ne borom xam-xam yi dañ koy jëlee ci li ñuy tuddee at-tatabu wal istiqra mooy dañoo topp texte yi alquran ak sunna saytu ko dal di génnee xaaj yooyu séddale ko ci biir alquran ak sunna maanaam nga xam ne lu ci nekk dañ koy amal lay yuñ koy delloo da ngay ñëw ci jenn aaya joo xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa tudd ñetti xeeti tawxid yooyu yëpp borom bi day wax ne rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya borom bi ne yàlla de mooy borom asamaan ak suuf ak lépp lu nekk ci diggante bi kon rubbu bi yaa ngoog mu ne yàlla moom fa'budhu nang ko jaamu wastabir li ibadatihi kon uluhi yaa ngoog ba pare mu ne hal ta'lamu lahu samiya ndax xamal nga ko turandoo déedéet kon ay turam da caa wéet ak ay melokaanam kon loolu mooy al asma wa sifaat kon ci topp gu borom xam-xam yi topp nusuus yi ci alquran ak sunna ci lañ génnee xaaj yi ngir yombalal ko nit ñi pour ñu gën a mën a comprendre tawxid mu leer nañ ci ñoom comme niñ ko yombalee ci wàllu fiq ñëw ne la lii mooy faratay njàpp juróom-benn wala juróom-ñaar ñëw ne la lii mooy sartay julli lii mooy faratay julli nga xam ne loolu day yombalal nit ki mu xam itam bu nekk dayoo bi mu am selon dalil ba koy tegtale nga xam ne ci loolu la ñuy sukkandiku pour génnee xeeti séddale yooyu loolu moo am moom itam ci tawxid kon da ngay xam ne kon séddale guñ séddale tawxid ci ñetti xaaj wala sax ci ñaari xaaj léeg-léeg ñu ne maarif wal isbaat ak alxasdu wa talab yu mel noonu wala ñu séddale ko ci ñetti xaaj yooyu yëpp mooy méngoo rek ak séddale guñ séddale yeneen xam-xam yi séddale guñ séddale ca xilmul hadis riwaaya ak diraaya séddale guñ séddale ca fiq muamalat ibadat ci biir fiq ci boppam nga ñëwaat fekk ñooñ indi la ci biir julli lii mooy shuruut yi lii mooy farata yi arkaan yi ila axiri kazalika loolu itam ngay ñëwaat ci tawhid mi fekk ko ci loolu moo tax kon léeg-léeg nga dégg ñu lay wax ne la séddale giñ séddale tawhid ay amul dalil wala sax léeg-léeg ñu ne la ci Ibnu Taymiya la tàmbalee loolu wérut loolu wax ju doyade la waaw séddale tawhid moom boo demee ci Ibnu Jarir at-Tabari yi da nga fay fekk muy wax tawhid rububiyya uluhiyya boo demee ci Abu Hanifa da ngay fekk muy wax lu mel noonu boo demee ci Ibnu Batt kadalika kon wax la joo xam ne borom xam-xam yàgg nañ koy wax lépp rek dafay delluwaat ci niñ ko waxe woon mooy al istiqra wa tatabbu mooy topp nusuus yi pour mën a séddale mbir yi pour yombalal ko jaam ñi mu mën ci jot kon loolu mooy aju ci wàllu séddale googu kon xam naa tey dañuy taxawandi foofu ba beneen ñu ñëw ci dugg nag ci xaaju tawhid yooyu
hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.